Cheikh Mbacké nit la. Cheikh da ciy wax nit la te jullit la te xol la yor. yéenoo barki Cheikhul yéenoo kenn lu bon bu nit la. police kenn yéene ko doomu adama police kenn yéene ko nit ci àddina ak lu ma bëgg waali yéenoo ci di jàpp moom it du yéene ñu ci jàpp nan ko ñaanal yàlla ci ni mu parce que nit kese te ñun ñu ko bokk dañuy def buñ teewee ak sodo lay la xala day doon sa nopp juróom-ñaari fekkaan la ñu sàngee di affaire àdduna nan ko ñaanal yàlla génn ko ci ni mu parce que nit yàlla sutura mu ne non du sentiment damay wax logique yàlla ci ni mu ne parce que kenn yéenewul tey nga bàyyi sa kër di fanaan prison kenn yéenewul kenn caabi nan ko yàlla dimbali mu génn ci ñu ñaanal ko njëkk parce que loi nag moo yor ay décision moo yor ay daana parce que yoon la ñuy wax ku amul permis da la war a jàpp ku mu assurance da la war a jàpp ku nekkul ci yoon da la war a jàpp yoon la parce que yoon la ñuy def du dëgg nan ko yàlla ñaanal yàlla génn ko ci li mu ne parce que kenn sañul nga bàyyi sa kër bàyyi sa yaay di fanaan Sidi ama fi mbokk yaay ma ngi Tamba papa ma ngi Tamba ñun ñoo ay mbokkam Pape Diouf ay mbokkam man maay mbokkam Waale mbokkam Youssou Ndour ay mbokkam Cheikh Mbacké ay mbokkam parce que ñun ñëpp fa tey waaye ñu nopp de baat lañu waye te ñun ñëpp a yem lay def dañ ko ñaanal ko bu dee am nga loo ci wax nga ñaanal ko yàlla génn am loo ci wax mais période bi nii moom du ma wax ci kenn ku Sëñ Touba yàlla nañ màggal jàmm bu dee Sëñ Touba la wax Sëñ Touba yéen kenn président bu dee Sëñ Touba yow sa jàmm wàcc na sa jàmm wàcc na wax na loolu li mu wax Pawlish yor permis may leen Pawlish yor na permis yaa ma dégg am na permis non uñ duduguñ sax waale mais damay wax mais nit bu nekkee ci ay ñu waale bu gisee kii bu déplacé duduguñ waale dama ne période bii nii may wax nii yow li nga wax nii di nga ñaan lu rafet Sidi da doon màggali ba tey waxuma tudduma kenn ñaan ko yàlla génn rek waa xaar ñu si kii ne Sëñ Touba rek lay wax dama ne période bii nii yàlla suturaal ko période bii nii Sëñ Touba rek lay wax yow laay wax dama ne dafa am loo xamante ne c'est clair et net pour ma wax mooy mois bii ñu toll kenn yéemu ma waxuma ci kenn ci ki may wax nii mooy Sëñ Touba képp mooy màggali Sëñ Touba laa yaakaar ak màggali ñëpp waaj ñu dem te kuy dawal na nga yor permis jërëjëf Sëñ Touba lii rek laay wax man tudd ma waal tudd ma kenn waaw Sëñ Touba rek ka ma ñor kenn ñor kuy dawal période bi kuy dawal na nga wax kuy dawal na nga yor permis Ablaye Mbaye nii amul permis loolu am na ko ma ko ci wax léegi ci moom waaye moom sama waay la xam naa ne gis naa permis bu fekkee li ma gis ci moom moo am na ay këyit. am naa lépp mais am na këyit yu manqué de. non dama koy may wax fii. xanaa vignette la. man moom kenn du ma jàppee waaw maa ngi kontaan képp koo xamante ni rek yaa ngi jëm Touba. say wax yow sofóor say wax na ngeen nelaw sofóor yi na ngeen xam ne